salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah siyaar. sëñ bi dañu bëggoon ñëw si gars yi ci question yi ñu fi indi si seen commentaire ñu bëggoon laajte rek gomou robalé bi nu muy joué. gomou robalé nag jamono bi dafa bëri ñoo xam ni moo leen sonal te doon na loo xam ne yi koy causé dafa bari am na ñoo xam ni cat moo leen ko def am ñoo xam ni kortu lañ leen def am ñoo xam ni ci boppam góom ba dafa tëw wér parce que dafa amaale infection waaw bu mu ci mënti doon lii ma lay jox dafa yomb lool te wàllum baatin la moo tax mu gaaw wutal karawu bëy wala neefere bëy boo ci am baax waaye karawu bëy boo ko amee danga koy jël nga dagg ci nga wat deru bëy bi jël karaw gi lakk ko ba mu doon dóom man de noonu laa koy defee nga lakk ko ba mu doon dóom wut sunguf si naan bu tum kéwal nga jaxase ko moom di ko ci def incha allahu rabbi góom boobu moom dana wow waxuma la wér waaye dana wow gaaw wér dégg nga am ñoo xam ne nag dañuy ut di tax àll reenu sungufu reen bi daal di jël góom bi diw ci lem def ci di tax àll bi microbe bi bu ñëwee ki lekk lem bi jëm ci di taxu àll bi bu ko lekkee day dee góom boobu day wér dégg nga am ñoo xam ne dañuy jël garabu docteur dëbb ko ba mu doon sunguf ñu boole kook kii mu tuddati bactérie pour mu mën a téye waaw moom amati na sax waaw am na ñu koy kii waaye bëreetul nag bëreetul de waaw boo ko boolee bactérie nga jël ko suy ko ci góom daf koy wowal parce que bactérie bi dana tax góom bi du tooy waaye li nga xam ni mooy garabu docteur bi xam nga garabu docteur kese boo ko defee si góom day wér mag ñi danañ jël békki sotti ko ci mu wér waaye békki bi luy wax ji mooy boo ko defalee ndawul faaleen wala jaañeen tey nga deew ak yuuxu xam nga békki da koy lakk da koy rey ba mu dee góom moom fu ko békki fekk ak góom ba lu mu dansale békki da koy lakk ba mu jeex moo tax békki gaaw dégg nga am ñu daan jël nag békki daal di jël tuuti békki boole ko suuru taf ko ca góom ba dana wér bu nekkee nag góom yi nga xam ne waga la waaw góomu waga waaw góom bu nekk laa la góomu waga nag boobaa da ngay jël sungufu suuru ak sungufu xay nga mélanger benn bu nekk kuddu nga mélanger soo paree nga jël loolu nga baxal ko ba mu ñor nga sangoo ko nga koy sang soo koy sangoo góomu waga yooyu day wow mooy góomu waga bii tooy nag laay wax bu nekkee góomu waga yi nga xam ni day tooy ba noppi amaana ay picc yoo xam ne fu ñu laal moo am boobaa day ut mbur buuf bu tooy moom lay wut mu jël loolu mu baxal ko ba mu baax sangu ci jël mbur buuf bi def ko comme ñàmpe di ko sangoo bu paree mu baxalaat tuuti mbur buuf di ci naan mbur buuf bi muy baxalaat nag day ànd ak reenu mbànt mu boole ko moom di si naan sëñ bi gaa ñi li ñuy laajte si kii ndax seen jaaro yi pare na ndax ak livraison yi waaw xam nga ñu bu ñu foog ne semaine bi incha allah dinañ jot seen jaaro waaw parce que benn bi nga xam ne moo ci des bii maa ngi ko génnee ci mooy bi ma génne woon ci enveloppe parce que moom dañ koo liggéeyal ba pare mu war a dem mu ne ma léegi naa ko fi téye rakkam dina ko jël si moo gën ma koy joxal GP bi dégg nga moo tax ma génnee jaarom bi dugalaguma ko si enveloppe waaye bii jaay ñu ko benn bi nga xam ne moo fi des incha allahu rabbi am na kuñ ko programmeel ba pare léegi xam naa ni fii ak lundi waaw lundi wala bu
bu ñu gaawee gaaw xam naa ne vendredi. wala fekk yeneen commande yi pare xam ne samedi ñu jël yóbbul leen. incha allah waaye ñu jot a commande moom xale bi li mu liggéeyaat nii moom war na àgg ci 20 heures jaaru. waaw parce que indiwul lépp nee naa ko mu téye ko fa su ko defee bind mi comme que lépp pare na. moom bu ñëwee rek ma téye ko kër ga mu ëw yëpp. waaw dégg nga su ko defee ñu mën a jox ñi nga xam ne am na ñoo xam ne fay nañ ba pare. seen jaaro rek a def. mbaa ba si ngaa gis koo xam ne day fexe liggéeyam du def une semaine ak nit. man loolu laay bëgg damay bëgg nit ki bu ma ko joxee tey su ma xëyee suba ci loolee laay xëy xam nga lu tax fàtte dafa gaaw te xel day fattu dégg nga benn ñaareel bi ca topp it nit ñi boo bëggee ñu cëral la yow defal nañ lay fekk ci nga cëral sa bopp mooy ngay def saa su nekk loo xam ni dana tax ku la ci gis naw loola mooy seeni liggéey nga koy fexe respecté si heure. moo tax ku ma jox moo tax bu ma jëlee alal lu nit duma am jàmm tant que néew ma soxla sa faju na waaw waaye bu nekkee nit ki tey damaa jox neew soxla si fajoogul man duma am jàmm faju na rek laay bëgg dégg faju na képp laay bëgg dégg waaw moo tax lépp loo xam ne rek ñu ngi ciy jug wala ñu ci jéem a dox dañu bëgg léegi suñ lépp loo xam ne yàlla may nañu ko ci ñu def ko suñu kéem kàttan boo gisee nit léeg-léeg mu ñëw ci kër gi wax benn jàngoro ba pare ma xam ni jàngoro bi day aju ñu toggal ko garab ma jox ko dale ne ko ba sàngam ñëwoon bu ñëwee fekk ñu toggal ko garab ba pare ñu expliqué ko ni ñu koy jëfandikoo du dara ni waaye damay bëgg gis nga man loo xam ne yàlla dénkuma ko awma ci sentiment dama naan la kooku de demal xool ñeneen waaw nit mënoo xam lépp yi mënul nekk waaw mënul nekk ku naan la xam na lépp booy wóoru dóor kat jàppal dégg nga ndax mënul nekk amul ko xam lépp waaw yàlla ndax xamalewul lépp waaw nguuram yi mooy yow du lépp laa ci xamal de kon nit wàllum xam-xam dafa doon loo xam ni nit ki mën na ñëw ñu ne ko fii day lii ak lii ak lii yàlla dénk nañu ko ci mën nañ la cee jàppale lii moo tax wàllum góom yooyu ngay wax pied d'athlète bi mooy tànk yi nga xam day tooy waaw lu bëri di weex si diggante surtout kii waaw boobu li koy faj dafa bari loolu dégg nga waaye nag xam naa ni suba dinañ ci ñëw insha allah bi dinañ ci cof ma am yu ma la ci jox mooy tànk yi tooy xam ne benn baaraam bu ndaw bi rek mooy tooy borom ci suba waaw te dafa bari léegi ci jam am na ñoo xam ne glycine lañ naan la nga def ko glycine la tudd mooy liquide bu ndaw boobu glycine xaw ma glycine xaw ma daal nu mu tudd waaye daal benn waaye moo ñëwoon ne ma bii la ci doon sotti glycine ngir mu woo ma ne ko lii gaaw daal ko ci am lu ma ko ci mayoon am sax joxuma ci man daal waaye dafa ñëwoon foofu di faju rek am na lu ma ko la xam nga li la xam mu expliqué mu am sunguf bu ma ko ci may nee na fi mu ko ci defee rek la commencé woo dañ ba jeex tàkk waaye am ñoo xam ne yàgg naa ñoom def nañ ñoom ay 30 ans wala 40 ans chaque année mu tooy dégg nga waaye après dinañ la ci coxal wala ñu dugg ci rek ci dugg rek waaw da ngay ut sungufu suuruur nga ko ciy def dana dem ba woo dégg nga képp ko wax sungufu suuruur nga ko ciy def dana bu xonk bi nag moo tax ma yow suuruur bu xonk bi ngay wut nga ko ciy def dana dem ba wow koŋ dégg nga wala nga def mëttum kéwal ak suuruur nga boolee ko di ko ci def dana dem ba wow danga koy boolee nag doo ko jël di ci def ndox mi déedéet doo ko togg déedéet danga ko ci kacciy tay dana ko wowal koog mu sax waaw dégg nga dana mucc la nga xam ne moo fa nekk yépp ba mu wow koŋ fuuf it da koy def fuuf boo ko ci tay dana dem ba weexaay boobu jeex tàkk daba deñ ba set wecc dégg nga day dem ba dindi ko yii ma la koy wax yépp dañ koy faj ba mu wér waaw waaye nag wàllum ndoxum sitee koy def waaw wàllum ndoxum sitee koy def te gis na tànk yooyu di tooy borom mi muy dal nay fexe wut xobu wëttéen xam nga dafa am ñoo xam ni seen faju ci wëttéen xob moo leen ciy faj am ñoo xam parce que du doon loo xam ne dose bu fort lañ bëgg déedéet parce que tànk buy tooy kase jar muy jël reen ya dégg nga na wut xobu wëttéen mu boole ko bisaab bu xonk bi moom lay jël mu boolee ko ci daal di wut kii du mu tuddati kii reenu xay mu boolee ko ci wala xobu xay mu boolee ko ci waaye na wut leen ba mu ci boolee xob yi na wut leen ba mu boolee ko ci gisa loolee mu jël ko di ko togg ko di ko naan kaas suba kaas ngoon dana dem ba lépp loo xam ne mooy siti boo xam ne dafa génnul bu baax waaye dafa génn ci kaw rek tuuti ay tànk yu tooy wala tànk yu xar dana dem ba set
ba dañ ba seet ba jeex tàkk. dégg nga loolu moo ci gën a gaaw. waaye ki nga xam ne dafa génne violemment dafa am yoo xam ne garab yoo xam ne faaw mu jot ci. waaw comme lu mel ni garabu siti gi nekk kër ga. waaye dañ ko koy. ko foo mu déplacé wu. waaw ko faa mu déplacé wu xam nga ñu bëri yaa ngi seen siti di génn. fekk dafa am garab yoo xam ne nit ki bu ko naanee na muy fajee moom violent. waaw comme lu mel ni peex. dina faj siti waaye da koy génnee lu bari. dégg nga lu mel ni wëtteenu mbët si ki mu jigut da ko génnee lu bari. lu mel ni tey kii turba kii senjeñ daf koy génnee. dégg nga yooyu dafa doon loo xam ne te senjeñ noonu la ci gaawee te noonu la baaxee ci ngóor la. dégg nga ñëw na nga gis ku liggéey garabu ngóor te boole wu ci senjeñ. kon dinañ ci ñëwaat si senjeñ boobu. incha allah xam na ak yeneen garab yoo xam ne ni gars yi dañ ñu koy faral di laaj dinañ ci ñëwaat di wax rek ñii dañuy seetaan. wàllum ngóor bi nag si senjeñ balaa gars yi di ma ko laaj. waaw da nga koy xeeb waaye gars yi dinañ ma ko laaj. waaw nañuy jël senjeñ la ñetti leen senjeñ. xooj ko ci butéel kaas suba kaas ngoon kooku dana la dëgëral te dana yokk sa kàttan si góor. jërëjëf dégg nga yooyu nañ koy def. ok adresse bi moo nekk fële cité Anni Sow léegi dañoo changé adresse ñoo nekkoon benn braak day jóge nañ fa ñu ngi cité Anni Sow di wax rek ñi nga xam ne ni ñoo xamoon adresse bi fële ne suñu ñëwee rek suñu woowee ci numéro yi fi nekkoon mu nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu jël si la incha allah rek di wax ñii dañu seetaan mu ñu fàtte bës cloche bi ngir abonné wu si suñu chaîne waxtaan si xam-xam doon amul mbégte di leen dalal si suñu émission dina jox rendez-vous si beneen émission